No, xam nga cior munuñ ci comme manam cior geej la bo dégg ñu la geej la tay lepp luñu def ci lamb rek mo xamna munuñ ko wax sa suñu bop ndax tay bo xolé lu ma filmé ci lamb barina lamb mu féké barina té des fois ma daano ni day ñew def ma jégé ci ndax manière yi may def comprendre nga baa baa xam wa diko nuyu bu baax de xamal na sir bi tamit buñ ko ñaanal du tay parce que buñ ko naan na gëna yaatu ba tay bu may wo dima laaj ay numéro mbeur du tay parce que gëm gëm bi dafa nekk ci mom may fatalu ko amna lamb bo xamantene defna mundé la wa lamb do def mo joomu tamit defna moko filmé won xam nga lamb yu bari mo ñu top diko filmé kon sir bi ni negatu sir bo xam sir bu ndaw la parce que tay bo dol dañ naan groupe cior wa man may groupe cior ma ci groupe whatsapp am comme may sir bi dawa ni damay copier ki bi sax lamb sa envoyer mo xol logo bi muy logo am ma retane rek bay ci bir comprendre kon tay dañ koy ñaanal ñi nga xamantene walu ci walu breador parce que site bi negalu site du mbabat kesse wa parce que tamit worna aduna yeb di nuyu ñoo ñam baat aussi tamit ñom bay mari xam nga diko nuyu bu baaxa baax sama way la wa champion la aussi tamit diko ñaanal ne ko na lamb non la lamb sa sa da ngay dem ñaax sa sa da ngay dem am wa comme besu ñaak mu ñewé wok na gem na besu ñaak la rek diko ñaanal bu baax tel ci wat ci lamb wa aussi tamit ñewat la ci lamb lamb non la wa lamb mom mo non lo baaxo des fois da ngay ñew fek un mois bo xam da ngay mel lu yow mais cior mom ñong koy ñaanal di ñaanal sama Ousmane Lamba ya ngay deg baax wa taxaw len cior ngeen jappale ko du video yi dafa 10 comprendre nga ngeen dolel bu baaxa baax Moussa yow lay wax zal idali zal mom appare mom dina la wo nga wo cior wa nga wo jël ko ci souf seni dina wax yow nga jël cior comprendre nga Abdou Mil yow tam yow lay waxal babu juuf mo no bal jël cior pv ci souf man sama nit lay waxal de wa ñi nga xamantene ñuy jappale Souleymane Njulé waaw koku ñoo fondo ñoo def lepp ñoo and ba mag ba muy toxu sen benen quartier mo taxale Njulé malay wax wol cior nga am no def ak mom souf lumay wax ni du hasard boy gambul xamna la ndax yaag nga def yoyu kon nak tay na gëna sap sapale parce que video yi ñoo dis comprendre nga baaxa baax Birama Diouf mol yo lay waxal comprendre Ousmane Djuma xam nga dama ko faté won koku danaka tay bo dégué Valdo rek mom motax wa mom do moy organiser doomu basul ñu fa nek bu mu amé combat mo leen organiser dugal leen ci bis mo ñetti bis indi leen Dakar comprendre dugo ñaanal nak comprendre nga fu mu nek ci Espagne yalla ko dimbalé ko sutural ko bu mu nek champion Ousmane Djuma bëgg na nga wax ci cior cior production bu ko faté fenn parce que faté wuñu gis na dafa bay yitém jogé ba ilé jogé village ya comprendre nga ñoo fi uniquement pour jël suñu kon tay mënuñ amuñu fayam parce que amana tamit nit ki bu déplacer ba ñew ci yow rek amo fayam kon day nak ñong lay waxal yow Ousmane Djuma nga gisé cior ci souf Moussa Asta yow dofo yow lay waxal nak ya ngoy gis bu baaxa baax OK kon mbokki internet yi ñu ko jajjef lu baaxa baaxa baax mu nekk le grand champion Val d'Or et cette sion ko fi ci ndessane Malika Plage et ñu jox leen dig dajé ci benen émission ak benen champion Abdallah
Oh,